sama kàddu yi may yëkkati nag waxuma ci turu Tiwaawan il faut que ça soit clair waxuma ci benn ndigalu kilifa sama engagement bopp laa jël di ci wax en tant que citoyen sénégalais. waa ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di am mbégte bu baax a baax di leen dalal seen bi am MD le Patriote di wax ni képp koo xam ne abonné ko nga abonné nga activé cloche de notification bi di like di partager ak di commentaire dina tax liggéey bi gën a yomb tey dañoo ñëw di def benn jàngat ci suñu benn kilifa muy Serigne Mouhamadul Habib Sy ibnu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bu def sortie bu am solo waaye li mu ubbee rek mooy li muy wax moom na engagé waxul ci turu Tivaouane waxul ci turu keneen mi ngi wax en tant que citoyen sénégalais parce que c'est normal ndax des fois nit dina yëkkati kàddu ñëw di wax te fa mu bokk mel ni kuy wax ni ñoom lay waxal for feneen moo xam ñu ànd ak Macky Sall wala ñu ànd ak keneen te amaana ñooñu yónniwuñ leen mais li muy wax moom dafa engagé ko boppam ndax mu nekk koo xam ne si nit koo xam ne si bu demee bay jóg di wax nekkul day wax bànneexu bakkanam day wax li nga xam ni moom moo xam ni moom mooy la réalité ndax moom loolu lay wax ak li mu gis mu doon nit ku direct nit koo xam ne si bu demee bay wax dëgg amul ni dëgg ji su ma ko waxee dina gaañ ñi wala du mais da koy wax en tant que jullit en tant que ki nga xam ne yàlla jàpp na ni yàlla dëgg la santaane en tant que nga xam ne tamit mu ngi jël seede ci baayam jooju di Maam Abdou Aziz Dabakh ndax boo xoolee comportement bi xool ni mu toogee di wax xool ni mu discours bi xool voix bi xool sa xel day dellu si Maam Abdou Aziz Dabakh ndax olof loolu lay wax naan ku jur doom deewoo ndax boo déggoo si biir waxtaan bi doon na wax naan akkamti woon na wax mais da doon xaar wax jot parce que gis na lu bëri tamit boo déggee waxtaan di nga xam ne kii maîtriser na te li muy wax en même temps tamit xool na xoolaat xam ne kenn nettalu loo xam ne kenn nettalu ko dafa dem gis loolu yoo xam ne da see teg bëtam tamit li gën a am importance tamit doon na ko xam ne tamit rencontré na Ousmane Sonko ñoom ñaar toog nañ wax mu gis ay réalité yoo xam ne si moom mu gis tamit nit koo xam ne si tamit nitul diine la kon ñoom ñu ngi koy sàkkoo mu gis ne kii tamit am na fu mu jëmee Sénégal mu am ci yaakaar ci moom kon ñu ñeneen amee yaakaar kon tey yaakaar naa discours am bi bu génnee ak ni mu ko si waxee ak li mu ci waxee boo ci déggee kàddu yi mu wax di nga xam ni sëñ Mouhamadul Habib Sy li mu wax am na solo bu baax ñu déglu si kàddu sëñ Mouhamadul Habib Sy ñu ñëwaat. dégg naa ku tooxaw ci télé bi dinañ ko rey loolu mooy yéeneem kooku ñu bàyyi ko muy dox di taxawaalu ci dëkk bi façon wax bu ñaaw bu ne dégg naa ko ci akam moom bokk ci réew mi te dara umpuma ci li ngeen may wax yëpp xam naa ko du début à la fin lépp la suivre du début à la fin ndax saa boo waxee kenn génn ni moom day waxul ci ndigalu Tiwaawan il faut faire la part des choses Tiwaawan dafa am ñaari anam yu ma ci bokkee benn bi ci wàllu famille la kenn ku nekk am nga sa famille man sama ay kilifa laa am lu ñu wax ci famille bi je suis entièrement d'accord nëbbatuwuma li may wax xalaatuma ko waaye bu dee gis-gisu àdduna nag je suis libre bu dee gis-gisu àdduna je suis libre kenn ku nekk itam ci ñun ak keneen ku dul ñun am nga gis-gis boo am nañ la bàyyeeg sa gis-gis rek loolu mooy démocratie ceebu géej ma gënal ceebu yàpp ku ne sañ na ko waaye waxati na waxul ci kàddu Tiwaawan waxul ci kàddu kilifa yi lii sama gis-gisu bopp la ça n'engage que moi encore une fois loolu lay wax tout le temps ku ni damay seetaan bis buy takk du la fa bàyyi sëñ Saliou Mbacke rahmatullahi alayhi wa radiya anhu moo daan waxam ju siiw ja mag ñëpp wax nañu ba sonn ba sàngoo suuf ñuy seetaan rek naan jaru ko matu ko ba ñu yegg foo xam ni bu yàlla sànniwul yërmandeem àdduna tukki ci suñu kaw situation réew mi fii mu toll nii ku tëdd sa néeg te am xel di xalaat rek jaaxle nga ci domaine yu baree
maa ngi dégg fan yi liy dee ci géej gi kenn xamul nu mu toll. ñu dem ba suma juumul dégg naa ci rajo am na ñu doon pare pour embarquer ñu dóor ay bal ba kenn dee ci encore dégg naa loolu. ndax loolu mooy solution lan moo waral li tax xale yi di dem leketu kese naxuli bay xale yi toog leen def lan encouragé wu ma li xale yi di def de mais dañuy waxante dëgg dem rey sa bopp ci géej gi dara jaru ko waaye xale yi dañoo dem ba seen yaakaar jeex ça c'est la vérité. ñaan téyeetu leen wax ju bare téyeetu leen xam nga lu leen téye am jàpp leen ci lii ngeen toog bu dee ci problème mu lii xew ci réew mi muy problème mu Ousmane Sonko il faut le nommer man amoon naa ci gis-gis ba recevoir oon ko ay numaadi kenn ku nekk ak sa gis-gis man dama libre ci li may def parce que nit la jaamu yàlla la. ñoo bokk réew mi nit ki nga dëkk di ko xas te toogu leen doo xam lu mu mën lu mu mënewul te yàlla dafa ñu ko tere in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin yàlla nee na diw dafa bon nga ni moo yées duma toog ak moom yàlla nee na benn nopp baaxul toogal ba xam seetal ba xam càmbaral ba xam li xew lan la boo dee jël position nga jël position boo dee juger nga dooree juger man bi ma déggee loolu yëpp ñuy wax dama ni man damay toog ak Ousmane Sonko ci ay numaadi laa ko recevoir ñu bokk toog ñun ñaar xawma lu ne ci xolam de yàlla rek a xam waaye avec toute honnêteté dama fa jóge sopp ko ndax ñaari yëf a tax waxtaan nañu lu yàgg a yàgg xëy na duma ko détailler fii wante aya alquran bu ma commencé moom moo koy eggale hadis bu ma commencé moom moo koy yeggale wax ma ba convaincre ma xam ni kii am na ay valeurs yu nekk ci moom loolu moom xam naa ko la ko dal booba ba léegi it ak li xew booba ba léegi maa ngi koy suivre kenn nettaliwu ma ci dara gis nga muus mi nga yore ci sa kër wala bàyyi ma bi nga yore ci sa kër boo ko toppee ba mu sës ci miir bi ci sa kaw la jëm ala kulli xaal waaye lu ma neex teg la lu ma neex def la te doo onk doo jooy kenn amul maqaamam li xew nag su ma ko dee analyser gis nga Ousmane Sonko cëram ci biir réew mi kenn mënu ci dara bu waree falu wallahi wal qur'an al azim dina fi toog yii yëpp ay nattu la yoo xam ni yàlla moo ko jaarale ci moom ndax alif laam miim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibin ndax pas-pasam ak ngëm yàllaa ma tax may waxe nii parce que toog naa ak moom lu mu bon def nañu 2 heures d'horloge ma xam nit kii ci moom tuuti ma di ko ñaan ndax dégg naa ba ci soxnaam yi génn bu ñu génn déglu naa yëpp keroog sama rangoñ dal na sama dënn ak li ko jiitu yëpp déglu naa ko dama leen di wax nag ñooñu nañu riggal gis nga Firawna Moussa ci biir palais ba lañ ko yaree te booba jigéen ju ëmb boo dee góor sa doom bu juddee ñu rey ko yàlla nag décidé ni moom Moussa mi ay ndawam lay doon mu jaar ak moom fi mu jaar ak moom ba xëy def ci moom li mu def ci moom suñu mbokki politiciens yi nañ ma baal dañ dul bàyyi xel yàlla pexe lu mu rëy dogalu yàlla ko fi jiitu dogalu yàlla moo ko fi jiitu xale yi
ni ñuy génne nii di def li ñuy def la ko waral du dara lu may kenn ku nekk am nga koo sopp des fois dama leen di comprendre kooka nag bu leen jaralee lu ne ñu bëgg koo teg yenn yi bu yàggee rek dañuy fippu ni ñu koy manifester nag est-ce que ànd naa ci walla ànduma ci nañu seet beneen forme bu ñuy doxalee ndax yàq goo xamante ni bii tey jii bu président bi ngay wooteel ñëwee ba toog dafay commencer waat à zéro boobu baaxul. beneen bi ci topp mooy Seydina Ousmane dégg naa ñu ni dafa bañ a lekk bañ a naan version yu bare laa ci am ñii ni dafa bañ ñu dugal dara ci lekkam jox ko moo yey nag waaw nañu waxante dëgg rek ku ndobin rey samaam boo gisee lu ñuul da ngay daw foofu mu tëye d'accord naa ci de bu dee loolu la rek ki la nar a fexeel nu mu def ba fexeel la ga dee rek dina ko def waaye bakkan ci loxo yàlla la nekk ma di ko ñaan en tant que jullit en tant que frère en tant que soppe mu lekku soxnaam wala ku mu wóolu ñu andil ko lekk na ko lekk man am na ñoo xam ni du ma waxanteeg ñoom parce que bu demee am na ñoo xam ni bu ñu àggee ci ñaaw jikko ba di fen di sosal nit nawloowuma la bay waxanteeg yow dégg naa ñu ni dañu tas Pastef kayit lañu tas waaye li ci xol yi kenn du ko tas ça c'est la vérité gis nga nit ñi dafa am loo xam ne ñu bare comprendre luñu ko xam naa su may pare nag réseaux sociaux yi jógati lu ñu wax baax na awma problème yooyu man gannaaw ngoog yàlla jox leen li ma xam ba xam ko daal lu sama baay bii déggul woon amul. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko déggandoo dégg nañ kàddu Cheikh Seydi Mouhamadou Habib Sy Dabakh waaw dégg nañ li mu wax yëpp muy kàddu yi am solo donte waxtaan bi jeexul ndax boo demaatee si YouTube bi boo tapee di nga seetaan waxtaan wi yëpp ndax waxtaan wi gudd na lool daanaka 40 nangam minutes waaye nag waxtaan ji am na solo parce que jàngat bi mooy dégg nañ mu wax yëpp mais li mu wax yëpp mooy li ma xam ni topp na ko suivre na ko kenn nettaliwu ko waaye tamit xam nañ li mu wax bu jugee après dina am ñoo xam ne neexu leen waaye nee na bàyyi naa leen ginnaaw gi ndax lan sama waajur wi amul lépp lu mu déggul woon kon nag loolu mooy de wane ni boo jugee pour wax dëgg bu ci xool kenn parce que di nga wax ba pare nekk analyser kii parce que tamit am na sëriñ yu taxaw ni ñoom Macky Sall lañ àndal tey ñoom àndal suba bañ na ba di ci xeetal seen taalibe yi taxaw ni taalibe du defee sëriñam taalibe ku sëriñam àndal mi ngi ñoddi ni Sall taalibe ku sëriñam àndal ci wàllu politique wala dara taalibe bi daa war a ànd ak ñoom te amaana demeewul noonu parce que dégg nga sëñ bi lu mu wax nee na waa Tivaouane ay kilifam lañ lépp lu ñu wax si wàllu famille bi ànd na ak ñoom waaye bi nga xam ne ci réew mi moom day jël position boppam parce que c'est normal taalibe tamit am na foo xam ne sëriñ bi mën na ànd ak sëriñ bi mais tamit sëriñ bi waru ko forcer ci wàllu kii laay voteel wala kii laay àndal kii laay kii parce que kooku mën na arranger sëriñ bi te arranger wul taalibe bi parce que yenn politiciens yi bu demee ci kër kilifa diine yi li ñu fay def ak li ñu fay wax bokkul ak buñ ñëwee ci nga xam ne ay taalibe simple la ñun ñii nga xam ne bu ñu xëyee balaa ñoo ndékki wala duñ am liggéey wala dara kon nag li mu wax ci ubbi bi rek mooy ñi nga xam ne ñooy jël gaal yi di dem nekkul ni da nga leen di garder wala nga leen di bañ a embarquer da nga leen di téye ci réew mi jox leen luñ téye parce que buñ amee luñ téye dañ tal leneen lu dul dem feneen mu nekk kàddu yu am solo waaye nag comme niñ koy waxee rek ku xam sëñ Habib xam mooy kan xam ne du waxantu parce que li muy wax sax bariwul ndax dëggu gi nekk ci moom nag def na yëfi kilifa ndax bi ñuy wax Ousmane Sonko moom fexe na ba toog ak Ousmane Sonko ñu waxtaan bu ko leeroon Ousmane Sonko li muy wax waxi naa feex la wala li muy wax gëmu ko du ci sori ndax xam na ne kii li muy wax gëm na ko ndax nee na li mu wax convaincre na ma comme ni Sénégalais amee yaakaar mu am yaakaar ci moom kon yaakaar naa ne kii mais fi mu mujjee rek mooy Sonko na lekk na bàyyi grève de faim bi ñëpp loolu lañ koy digal quoi ku ko bëgg ñu loolu lañ koy digal ndax Sonko moo woon lu bu neexee mu ne alhamdulilahi bi nihmati waaye bu naqaree mu ne alhamdulilah ala kulli xaal kon nag na sant yàlla lekk comme ni nga ko waxee ñu mu wóolu ñu jox ko mu lekk jox ko mu naan boobaa
dina baax ndax day ñëw incha allah beneen bi tamit nee na tasuñu Pastef këyit lañ tas waaye li ci xol yi tasuñu ko mu nekk lu am importance waaye tamit fi ñuy daanale mooy da ngay dégg bu keneen génnee wax position for feneen day génn ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef wala ñi nga xam ne ñooy patriote di ànd ak Sonko yi nekk si internet bi di ko saaga wala dara waaye gis nañu sëñ bi mu génnee wax ñoom ñëpp apprécier kon nañ doxal démocratie sëñ bi am na droit ànd ak Sonko ñu apprécier ko kon keneen bu ànd ak Macky Sall wala keneen dañ ko bañ a saaga parce que ku nekk am nga droit for fu la neex loolu mooy réewu démocratie waaw waaye nag taxam koo xam ne li muy wax du dëgg tamit amaana mën nga taxaw weddi ko koo xam ne li mu wax du dëgg mën nañ taxaw weddi ko parce que dëgg tamit mooy njëkk mooy mujj di ñaanal Sénégal yëpp jàmm di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo génn àdduna ci géej gi ñu ngi leen di ñaanal bu baax di ñaan yàlla def naataange di ñaanal Ousmane Sonko ñaanal détenu politique yëpp ak ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee di am mbégte bu baax mu nekkoon seen jàngat nekkoon seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax di leen jox dig daje si beneen waxtaan jërë ngeen jëf mu nekkoon seen soppe MD la Patriote jaa ngeen jëf